أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله بسم الله ما عندي وي شيخ مصطفى غير يالله مايما دوم جتود مصطفى بسم الله ما عندي وي شيخ مصطفى غير يالله مايما دوم جتود مصطفى غير مصطفى la yalla tanon ca bawon def ko mu gën ñepp te jitu ñeweyon cheikh bambayit delu nu tanal mustafa mu jita yoon wi ya talat ko xad wa fa cheikh bambayit delu nu tanal mustafa mu jita yoon wi ya talat ko xad wa fa cheikh bambayit delu nu tanal mustafa mu jita yoon wi ya talat ko xad wa fa ci tan gi la saykhuna abdul asis serigne touba mi ngeen tuddé serigne bu ma bu ngeen démé ci sud-est asiatique amna fa pakouf souf bu tuddu tibet xawani rok touba ci tour am fa dekk bu ñuy magal bu tuddu daram salam nu rok daru salam kako jité ñu di ko wax dalai lama lim tek ci chine moy serigne bu ma bu len xet sen bop da ngeen ci japp te baña xet kene mbirum yalla nak dafa nangul bu la xasse yekeuti kenn bokati la bu ngeen ko setlo bu ngeen joge dakar ñew ba ndiarem tablo bi woni fi ñi jëm bindu touba mbacke la bindu waye ken jëmul mbacke touba lañ jëm ki joxe meteo du fi giire ci bir carte bi touba te ginaaw touba waxuma njambat de damay leral mbirum yalla nim daf dul nangu bu la joxe ciir dalay yoral bopam ndax bu keneen jappe mo ci ak mom du ngeen ci gis touba li ngeer fatit yoy ngeen di gis te fi ci budé population 2 millions ak nangam ño fi nek sayidina musa bako firawna mere daf ne l'obélix biñ ko tuddé won monima yi ngone bind ay turam nagn ko effacer te genn ko dekk bi waye xam nga luko ci yalla fay souf sepp wa arsalallahu musa wa li qawmihi al arda masharq al arda wa magharibaha lolou luko ci yalla fay xetam bi ci ñi gëna tedd lañ bok firawna ken gisatul mbokam serigne touba da ngeen koy dox ci reum yeen talibé da ngeen di nango liru li ngeen doon jeppulu gi gëna reuy ci li ñuy wax ci mourid suñu borom daf ko wax ci alquran ndax ci jeppulu moy ma ngi ni ni ab malade di def docteur rek la ni ab élève di def kakoy jangal rek la ni ab lire di def ndeen diko jur la bayyi ko mu defar ko lool la waye jaam kenn ko am mu yalla waye fala wa rabbika la yu'minuna حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما لولا القران واخ يالا دا فا جيني ماغي جيني سي سامك ماغ مان يالا ني يوم محمد اك لوني لا مانا واخ لي ني واخ دو دغ لي فيك ديكو ني نلا جيبلو نان سي يو باي نان لاك سونو بوب لولو تخ سيني توبا ديغلي جيبلو li ñu tuddé sujood sujood doonako foon loxo la tuddu waye même bu tuddon sujood yalla bi mu bindé adama def né nañ ci sujood